jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun ci Prestaco TV jotaay bu njëkk bi ñeel Taaha ak Cheikh Omar Jamil ñu sant leen bu baax ci kóolute beeg confiance bi Serigne Babacar Mansour xalifatul am li taifati Tijane ak mboolem njabootu Seydil Hadj Malick Serigne Mountakha ma nga Touba waaye Serigne Doudou Laye mi nga xam ni moo fi toogal Seydina Limaamul Mahdi wutu fi suñu maam Chérif Abdoulaye mi nga xam ni moom la ñoo jooy di ndokkeel Chérif Mahi Niass ci nganam lu neex li nga xam ni barki Dembo Ndiaye rek réew mi yëngu na ndax leer ndax mbaax kenn mësul gis loolu ci mag bu bëgg yàlla nitu yàlla pire la ñu am ñun réew mi waaye Njaasaan Cenaba fu ñu ci dem fu ne daañu fa fekk nitu diina yoo xam ni bu ñu leen fa fekkee daañu wax mbaax daañu wax yàlla daañu wax yonent bi tey nag jotaay bu njëkk bi ñu ngi fii ci mbeddu Fass ñëw fii ci fekk fii suñu waay Hadj Mamadou Ndiaye fekk ko ci daara ji fas yéene waxtaanee Taaha waaye lu ko jiitu daañu waxtaanee solos daara ji ak li sos daara ji ak kan moo taxawal daara ji Hadj Mamadou Ndiaye ak élève am yi la ñu fekk ci Fass Mbao fas yéene waxtaanee yonent bi waaye lu ko jiitu ñu bàyyi ko mu nuyoo rek suñu waa ji Hadj am nañu mbégte bu baax dalal la ci jotaay bu njëkk bi neel Taaha ak Cheikh Omar Jamil ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoo seetaan. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi fadala bani aadama bil ilmi wal amal ala jamil alim wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi yana bil ulum wal hikam mbokk yi Taaha TV tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a tedd ci nuyoo yi te gën a tey te mooy baat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi jiital ci nuyoo beeg ziar bi kii ñu feggoog di suñu xarit di Seydina Omar Jamil tabarakallahu suñ ko joxee nuyoo bi rek day nuyu mboolem ñu ne ci télé ba tabarakallah ka ne ca bopp ba yàlla na yàlla kàttanal leen yàlla may leen ngeen àggali seen i sago ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye jiital ci nuyoo bi alxalifa tabarakallah Serigne Babacar Sy Mansour di ko nuyu di ko ñaanal yàlla liggéey bu mu sumb yàlla na ko yàlla yeggali ci barke Seydina Muhammad noonu la ñu nuyoo mboolem xulafaaw yu nekk ci dëkk bi ñëpp tabarakallah di leen jox seen wàcc waaye di nuyu suñu xalifa maam alxaaji Soosa Ndiaye di suñu baay alxaaji Njaga Ndiaye di ñaan yàlla kattanal ko ak suñu baay Waali Ndiaye tabarakallah ñaanal leen yàlla defal leen jàmm nuyu baax suñu mag suñu kilifa alxaaji Ousmane Ndiaye tabarakallah ñaanal suñu baay ja alxaaji Imam Omar alxaaji Soosa Ndiaye yàlla na yàlla seeral ay yaxam ci barke Seydina Muhammad nuyu suñu yaay ñu feggoog ci kër gi tabarakallah ñu ngi nuyu macha allah di ziar baax si dawar jërëjëf Hadj dégg nañu nuyoo bu sell boobu nga xam ni moom la suñu xarit bi nuyoo tey moom nag daanaan la ñaari yoon ndax day tagg yonent bi waaye tey dama bëgg a génne beneen facette ci moom ñu waxtaanee yonent bi ci sooratu Taaha la ñu tuddee jotaay bi jotaay bu njëkk la di leen fàttali ni di ngeen ko am ci seen Prestaco TV jotaay bi nga xam ni mooy jotaay yu ñuy bëgg yonent bi ak waa këram leeru xol yi la lumière du cœur Hadj bu ñu la laajee kan mooy Maam Socé balaa ñoo ñëw ci Taaha kan mooy Maam Socé. waaw kay jërëjëf Serigne Omar Jamil tabarakallah laaj nga ma laaj gu am solo mooy alxaaji Socé Ndiaye wax ci moom jafe na wax ci moom yomb na li tax ma jiital ci wax ci moom jafe na mooy olof dafa am benn baat bu am solo bu mu wax mu ne wude moom bu waxee ci bëy bu feebar rek ñu ne der baa tax ndax ñun suñu maam la moo jur suñu waajur bu góor ndax bu ñu waxee ci moom rek peut-être day xaw a jafe ndax ku sant Jóob bu taxee fee ne loolu kat yomb na wax sa maam yomb na waaye li tax ma ne yomb na mooy nitu yàlla la woon waaw nitu yàlla nag waxtaanee ko peut-être di nga ne yomb na benn côté ndax benn jaamu yàlla la woon boo xam ne yàlla nga ko wàcce woon ca tund Jolof tabaarakallaahu mu nekk koo xam ne góoru yàlla la comme góoru yàlla yëpp tabaarakallaahu fàggoon foofu ñu wax doxoo ba nekkoon fa di wéetal boromam tabaarakallaahu ba tey fu turam àgg yëpp tabaarakallaahu ci gàttal soo ma doon laaj alxaaji Socé Ndiaye ci tënk kooku mooy alxaaji Socé Ndiaye radiyallaahu taala anhu macha allah waajur yooyu dañoo sell dañoo tedd dañoo baax waaye ñu ngi ci école bi école Imam Omar Socé Ndiaye mu mel ni moom la ñu tuddee tur wi di leer ci Maam Socé kan mooy Imam Omar. waaw kay macha allah ci laaj boobu itam kooku suñu wayjur bu góor la tabaarakallaahu moom la ñu dippee daara ji te yaakaar naa di def am mbir ma nekk yi fi diine ba nga sañ koo tuddee sa wayjur loolu mbégte la tabaarakallaahu ndax bu ñu jàngee tey am xam tuuti dañ ci réer
yàlla nga ko jaare ci moom ndax yonente bi li mu waxoon àq ya nekk ñett te way jur amal ko doomam moom yàlla dindi na ko ci mooy jàngal nañu alxuraan bi mu jotee jàngal nañu diine bi mu jotee macha allah moo tax tey ñu dem ba am kàttanu taxawal lu mel nii tuddee ko daara ji mooy imam bi nga xam ne moo nekkoon fii ci Daaru Salaam 6 nekkoon fi imam ratib yàlla dogal li mu dogal ci moom mooy mu wuy ji ko tabaarakalla ñaan ko yàlla jéggal ak yërmande ci moom ci gàttal kooku mooy imam alhaaji Omar Socé Ndiaye tabaarakalla di doom ci alhaaji Socé Ndiaye macha allah rabbi macha allah ayca mu mel ni dégg nañu loolu nga xam ni moom la wax ci suñu maam Socé ak suñu waajuram oustaz wala imam Omar Socé Ndiaye macha allah ñu fas yéene waxtaanee suratu Taaha ma anzalna ala alquran mu mel ni saar la boo xam ni yàlla daf ko jagleel yonent bi di ci wax ay baaxam di ci wax yonent bi dëggantaan mu mel ni wax na ko ci yu bëri yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudassir fu mu ci rek dafa am lu mu koy junjee am fu mu waxee ak yonent bi suratu Taaha boo ñu koy décortiquer mooy lan. macha allah wax ci suratu Taaha bi nga xam ne moom nga ñu laaj tabaarakallaahu nga xam ne yaakaar naa émission bi mi ngi tudd Taaha di lu am solo kon turandoo moom la ñu bëgg mos tuuti wax ci tabaarakallaahu donte moom nag saar wu gudd la koo xam ne waxtaane ko léegi-léegi xajul ci journée waane nag ñu cof ci rek tabaarakallaahu li ñu ci laaj mooy suratu Taaha nga xam ne moom borom xam-xam yi dañoo différencé wu ci dañoo wute ci Taaha gi waa ci pirin gi ñii ne tur la ci turu yàlla yi ñii ne déedéet tur la ci turu alquran yi ñii ne tur la si Seydina Muhammad turu Seydina Muhammad nga xam ne ruuxul bayaan téere boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko moom sax loolu la wax dane yaa Taaha la doonoon waaye dañoo xasaf yaa gi kon ñu gën a bëri ci borom xam-xam dañ ne turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam xam ne sax boo jàngee ci aaya ci biir da lay gën a firndal ne turu yonent bi la waaw ndax yàlla mu ngi ciy wax ne Taaha am na ñu koy firee Taaha yàlla moo xam lu mu ci jublu ñu ne Taaha yow Seydina Muhammad maa anzalna alayka yàlla wàccewul ci yow alquran di tasxaa ngir nga sonn ndax sababu nuzul bi moo doon yàlla bi mu wàccee yonente bi ba mu wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran yonente bi dafa xiiroon ci mbaax di naafila di taxawu guddi yi lu ne mu necca ba tànk yi di néewi di sadd yéeféer yi doy waar yi di ko ñaawal naan ko yonente bi la léegi mu dee far mu yëfi jeex waaw ndax nag yàllaam yi da ko sant lu diis gan chaque jour mi ngi taxaw di naafila yàlla nag ci la ne ko nag wàccew ma alquran ngir nga sonn waaw dama ko wàcce illaa taskiratan ngir ak waare goo xam ne li man yax saa ngir ñeel ñi ragal yàlla moo tax ma wàcce ko te ñi ragal yàlla yonent bi mooy seen imam tabaarakallaahu mu waxaat tanzilan ak wàcce goo xam ne mim man xalaxal arda mu ngi bawoo ci ki nga xam moo bind suuf wa samawaatil ula ak asamaan yi kawe waaw arrahman kooku mooy yàlla istawa ma nga not ma nga yemoo alal arsi ci kaw gànguwaayam waaw ci kaw gànguwaayam bi yàlla fa la yemoo lahu ñeel na ko maa fi samawaat li nekk ci asamaanu juróom-ñaar maa fil ardi ak li nekk ci suufu juróom-ñaar lépp ay moomeelam la ay jaamam lañ moom yàlla subhaanahu wa taala wa maa baynahuma ak li ne seen diggante suuf ak asamaan lépp lu fa ne yàlla mooy ki leen yilif mooy ay jaamam lañ wa maa taxta sara ak li nekk ci suuf sara maanaam taxta sara mooy ci suuf bàq ba ci suuf a suuf nga xam ne am na ñu koy firee sax saxratu mooy xeer bi nga xam ne jën wa moo ko yenu te mu nekk ci suuf nga xam moo téye àddina te njombaxtal la waaw kay mangoog am na ñu koy firee loolu lu fa ne lépp ay moomeelu yàlla lañ yàlla moo leen yilif mu ne waat yonent bi wa in tajahar ndéem yaa ngi biral yaa ngi wax ay wax waaw wa in tajahar ndéem yaa ngi biral bil xawli ci ay wax moo xam ay jàngale ay ñaan la loo ci wax daal fa innahu moom yàlla yaalamu na nga xam ne yëg na ko ndax moom yaalam moo xam as sir li nëbbu wa axfa ak li gën a nëbbu nag muñ la ko waxee mooy li nga xam ne da nga ko xalaat sa xel rek waaye waxagoog sa làmmiñ waaw loolu mooy li gën a nëbbu mu ne ko waat allahu yàlla laa ilaha amul benn boor illaa huwa kudul moom lahu ñel na ko asmaul xusna tur yi nga xam ne ñooy yi sell waaw te yàlla boroom xam-xam yi nee nañ am na ñetti junni tur waaw ñetti junni tur benn junni bi malaaka yi la dogal ñoo ko xam beneen tur bi amul kenn ku ko xam waaw xëj na yàlla moom xam-xamam dafa yaatu dafa yaatu Serigne Cheikh nee na woon xam-xam nekku rek ci téere yi xam-xam mi ngi ci dënn góor yàlla yi loolu mooy xam-xam ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ne ndir nii di dox waaye fekk da lañ xam loolu mooy xam-xam yi nekk ci téere yi mën nga ne du xam-xam ndax loolu liiraan la kon fa tabaarakallaahu ñetti junni tur yàlla ñoo am benn bi malaaka yi la ko xamal benn bi
yonent yi la ko xamal beneen bi dafa séddale ko ci ñeenti téeram tawraat injil zabur tawraat wax nañ ne am na ñetti téeméeri turi yàlla zabur noonu injil noonu alxuraan am na téeméer bu manqué benn am na ñu ne sax benn bi mu ngi ci biir dafa nëbb xam naa sa classe gi tabaarakallah ñoom ñoo koy xam macha allah rabbi xam naa ne nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala saar bi lu muy gudd daanaka boo xoolee xisasu Moussa ak Firawna ñoo ko gën a lekk nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne Moussa ak Firawna seen xisas seen i waxtaan seen histoire xaw naa lekk sama téere bi daanaka néew na nga jàng ci alquran foo xam ne doo fa gis ñoom ñaar seen i mbir ndax Firawna dafa nekkoon ku doy waar lool tabaarakallah mu ñëw nag dañu wax ci xisasu Moussa ak Firawna bu ñu ko temps bi mayee tamit ñu dem buñ ko mooy waaw mu ne ko waxal ataaka ndax du ma la dikkee yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax du ma la expliquer xadiisu Moussa xibaaru yonent yàlla Moussa isra a naaran ba mu gisee sawara wa waaw ba mu gisee sawara ba fa xaala mu wax li ahli ñeel soxnaam ak ñim àndaloon am ko su na ngeen sax inni naka man anastu naaran dama séen aw sawara ci tënk bu gàtt Moussa bi mu jógee Madiyana ci Suaybu nga xam ne li ko taxoon a xat ca dëkk bi Firawna nekk ba mu génn Égypte di dem Madiyana ba nekk fa am fa fukki at ba ñu yónni ko ak la ca xew lépp ba Suaybu may ko soxnaam bu ñuy wax saafura mu ànd ak moom jógee Madiyana di delluwaat fi nga xam ne mooy fi Firawna nekk muy Égypte ci yoon bi nga xam ne moom dafa xawoon fiir wax nañu dafa xawoon fiir ndax bu àndegee soxna ci bëccëg ñoom ñaar dañuy dem làqatu bu guddi jotee mu ànd ak sàmm beeg gàtt yeeg ñoom ñëpp def groupe waaye bés mu ànd ak soxna ci xaw a wéet daal di réer bi mu réeree nag xamul yoon bi mu jékki-jékki nag ci la gisee sawara woo xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ko ca feeñu moo tax mu ne isra a naaran ba mu gisee sawara ci gàttal ndax xisas bi dafa xaw a yaatu mu ne fa xaala mu wax li ahli ñeel soxnaam am ko su sax leen xaar leen ma inni naka man anastu naaran dama séen aw sawara waaw la aliya aatikum mën na am ma dikkee leen maanaam su ma demee ci safara mën na am ma dikkee leen fa ma jëlee fa minaa ca sawara bi xabasin ci jum mooy bant yooyu nga xam ne dañu ko daan sof taal ko muy tàkk bu ñëwee ñu mën koo taal sa kii ko di ci jaaru aw ajudu ala naar wala ma amee ca sawara huda ku ñu ginni ku ñu wan yoonu misra nga xam comme dañoo réer mën naam su ma demee ci sawara ma am fa jum bu ñu taalee jaaru wala ma amee fa koo xam ne duñu mën a wan yoonu kon moom bi muy dem ci safara si daf ci dem pour am lu mu niitoo waaw wala ku leen gindi loolu mooy sabab bi ndax nit léeg-léeg dara dina ko tax a jóg mu fekk fa leneen lu ko loo xam ne voilà mu ngoog lu kawee njortam fa tabarakallah ba mu demee falama ataaha yàlla nee na ba mu dikkee garab ga ba mu te dafa ñëw li gën a yéem a fekk garab gaa nga nekk garab gu tooy xep sawara ga di jolli ci biir te yàlla kenn xamul ay mbiram ñun lan lañ xam ci luy tàkk mooy lu wow waaye lu tooy amaana waaw mu ngoog waaye garab gaa ngay tàkk di jëf-jëfi kàddu yi di jolli tabaarakallaahu te benn xob tàkkut waaw benn xob lakkut moo tax mu ne falama ataaha ba mu dikkee garab gi nuudee wooweef nañ ko yaa Moussa yow Moussa am kàddu gu ko woo ne ko inna nii naka man ana man rabbuka maay sa borom waaw fa'alana alayka na nga simmi say dàll ndax yàlla ku nekk fam lay recevoir yent yàlla Yunus ma ngi ko recevoir woon ca biir géej ga yent yàlla Muhammad ma ngi ko recevoir ci kaw yent yàlla Moussa ma ngi ko recevoir ci xeer woowu tabaarakallah moo tax mu ne ko fa'alana alayka na nga simmi say dàll ñu gis foofu beneen sew-sew xaaj yonent bi ba muy dem dafa tegginam mayu ko mu sol dàll yéeg daf ko naroon a summi yàlla ne ko ñëwal Moussa yàlla ne ko summil say dàll gis nga loolu voilà loolu rek day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du moom ndax itam yaakaar naa ne bu nekkee kii dafa ñëw ñu recevoir ko ne ko simmi say dàll kee ñu recevoir ko mu nar a simmi ndax tegginam ndax yonent bi amoon teggin dafa yaru moom waxagun ko sax dara de déggul dara waaye dafa ñëw rek ne du teggin xam ne yell na mi ngi commencé gis boppam ci li muy gis ci boppam xam ne léegi sës na ci kaw yàlla mu daal ne xaaral ma tekki samay dàll yàlla ngi wane foofu ne yonent bi du seen morom wallaahi alazim waa ji ñi joobee daal du moroomi kenn kuñ koy tëkkale itam dañ lay nax ndax ku mel ni Moussa nga xam ne mi ngi bokkoon ci mursal yi ñi ñu yónni ñi nga xam ne dafa kawe woon ay dayoo ak mission li mu daj ni mu sonne bokk na ci yonent yi daj coono ñu boole ko ku gën a saay caay ci àddina muy Firawna mu dem di recevoir yàlla di ko recevoir ni ko simmi say daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ñu ne ko solal si daal moo lay wan ne yonent bi kenn du moom moo gën ñëpp waaw moo tax mu ne ko fa'alana alayka na nga simmi say daal yow Moussa innaka ndax yow bil waadil muqaddasi tuwaa yaa ngi ci xur wi nga xam ne dañ ko sellal dañ koo laabal te mooy tuwaa
xur wu sell la nga xam ne sa borom moo fi nekk di wax ak yow kon xur woowu sell na waaw mu ne ko wa ana man yàlla axtartuka maa la tànn man maa la tànnal sam bopp ndax dañuy wax ne yàlla du yónni ñett ku ñaaw ku amuti mbokk koo xam ne itam maanaam dangaa ñaaw ba pare amoo mbokk ba pare ragal yonent du ñaaw wala mu ngoog du ñàkki mbokk du ragal mu ngoog mi ngoog ñett ñooñu yàlla du leen yónni ku ragal ku ñaaw ku amuti mbokk parce que sama papa daf ko daan wax ne boo ñaawee léeg-léeg boo taxawee di wax nit ñi rek ñun la waaye jógal fekk sa ñaawaay bi te kenn du la nangoo déglu beneen bi boo amuti mbokk tam da ngay neex a duma buñ ne xóob rek ñu ne acca na dee ñetteel ba moo ne boo ragalee buñ ne la xuux balaa ngaa kii micro yi teg nga ko dem sa yoon kon yeneen yàlla du yónni ñu ñett ñoon nga xam ne dañoo mel noonu moo tax yàlla ne ko wa ana axtartuka man sa borom maa la tànn waaw fastami alima yuuxaa na nga déglu li nga xam ne moom laa lay wax yu waaw li ma lay wax yu na nga ko déglu waaw mu ne ko inna nii naka man ana man laa wax allahu ndax léegi-léeg day gën a day xaqiqal li muy wax di ko dëggal ne ko allahu may yàlla laa ilaha waaw di war ne moom la moo fa ne allahu yàlla laa ilaha amul benn buur illa ana ku dul man waaw amul benn buur bu dul man yàlla faabud nii nag ma jaamu waqimi salaata ngay taxawal julli waaw li zikra ngir nga may fàttali waaw inna saata ndaka bis pénc nag aatiyatun dina ñëw akaadu xaw tuuti ux fiihaa ma koy nëbb waaw lu dul li ma ci feeñal bu dul woon li mu ci feeñal da koy nëbb moom yowmal xiyaam waaye nag leeral na ko ñu xam ne dina ñëw waaw ndax am na njóobeen yoo xam ne gëmuñ ne dina ñëw mais nag dina ñëw waaw mu ne li tujza ngir fayeef kullu nafsin jël bépp bakkan bi ma tasan ci li mu doon def loo def ci lu yiw xamal ne yowmal xiyaam dinañ la ko fay lépp loo def ci safaan itam xamal ne yowmal xiyaam incha allah yàlla dina la ko fay moo tax mu ne ko li tujza kullu nafsin bi ma tasan ngir ma fayeef mboolem bakkan ci li mu doon def falaa yesu dan naka bu mu la dëdduloo yow Moussa anha walis bis pencu daal bu la ko kenn weddiloo ba nga bañ koo gëm ku ko gëmut tam yow gëm ko waaw mu ne man laa ki nga xam ne laa yuminu gëmu ko biyaa ca moom wata baa mu topp hawaa bànneex yaag bakkan baak yooyu fatar daa ba nekk koo xam ne day doyadi waaw ba nekk koo xam ne day alku mën nga ne alku topp bakkanam topp mbir addinaam fàtte al yawmal qiyaam ba nekk koo xam ne dafa alko bul bokk ci ñooñu mu ne ko nag ñëw ci mbir mi nga xam ne tabaarakallaahu loolu la ko doon laaj waaw wama tilka bi yaminika yaa Moussa waaw xam na ne Moussa am na lu mu yor te moom xam na ko waaye mu laaj ko lan la mu ne ko wama tilka bi yaminika yaa Moussa lan moo nekk si sa ndeyjoor bi yow Moussa waaw xaala hiya asaaya borom xam-xam yi ne nañ foofu Moussa day won ne kàddu yàlla dafa neex yàlla buy wax ak yow mi ngi wax te ki muy waxal gisu ko waaw sama baa ngi jóge soo baa ngi génn fu ne penk jógewul soow mu ngoog mi ngi koy déggee fu ne mu ngoog mu koy dégg fu ne waaye wax neexaayu yàlla moo tax Moussa bëggul waxtaan wi jeex moo tax yàlla ne ko wama tilka bi yaminika yaa Moussa lan moo nekk ci sa ndeyjoor bi yow Moussa mënoon a ñëw ne ko yar rek noppi ca waaye yemu ci dana ko hiya lii de asaaye sama yat la atawakkawu alayha dinaa ci sukkandiku comme mag ñi ni ñu faral di yar kaan di ci sukkandiku waaw atawakkawu alayha dinaa ci sukkandiku wa ahasu biha dinaa ci gësamale ala ganami ci samay gàtt dinaa jël yat bi léeg-léeg dem ci garab gësam am yu wadd gàtt yi mën koo for voilà mu ne ko waliya fiha maraibu uxra am naa ci yeneen soxla léeg-léeg ma jël ko am ay ndog ment yu ma attaqué ay kay ma dàq leen ci léeg-léeg ma gàddu ko nii comme ni suñu mbokk pëli waaw léeg-léeg mu nekk arme léeg-léeg mu gàddu comme ni suñu mbokk pëli yi def seen yet yi ñi sàmm nga xam da lay wéttali mu ne léeg-léeg ma am ci yeneen soxla yu bokkul ak yooyu bi mu waxee loolu nag yàlla ne ko alqiha sànnil yat wi waaw alqiha yaa Moussa sànni ko yow Moussa waaw foofu mu ngi koy bëgg woon ay kéemtaanam fa alqaaha Moussa daal di sànni yat bi ba mu ko sànni rek fa iza hiya hayyatun tasaa mu nekk jaan wu gaaw te mën a daw waaw ci saase daf ko sànni rek moo tax yàlla kuy mën kéemtaan moo la ko daal waaw te kéemtaan léegi amatul solo li sëñ Mansour borom daara ji waxoon rek nee na kéemtaan amatul solo ndax lan moo tax amul solo bu nekkee da ngaa mën a lekk sawara daanaka buxaabakat yi ñoo la ko daax bu nekkee da ngaa mën a dox ci kaw géej gi tamit ñi nga xam ne ñooy tubaab yi ñoo la ko daax ndax defar nañ bato boo xam ne mi ngi yeb ay tonnes di daw bu nekkee naaw ci kaw asamaan seeg dem say soxla tubaab yi la ko daax ndax def nañ avion muy yenu lu bari di dem ñu ne ko lan mooy kéemtaan ak kiraama mu ne ana sa xaritu daaw ba nga ne mi ngi nii toog ana Seydina Omar nga ne Omar de léegi lañ tàqali ko wala léegi lañ déggante waaye ana mu nga ne no kooku ba ma ko bàyyee ca bàyyi ya
loolu du yëfi gor moo tax loolu mooy Serigne Mansour nag kéemtaan amatul kiraama amatul moo tax kuy jéem kuy mën kéemtaan yàlla subhanahu wa taala moo la ko dàq ndax dana ko sànnil yat bi mu sànni ko fa iza hiya hayyatun tas'a mu nekk jaan goo xam ne dafay daw gaaw lool ba mu defee loolu mu ne xaala mu ne ko xuzha jàpp ko waaw yàlla ne ko jàpp ko wala taxaf bu ragal waaw bu ragal téye ko bu ragal ndax jaan ñaare ñëpp ko ragal sa nu'iduha soo ko jàppee dina dellu siratal ula comme ni meloon di yat waaw sànnil yat bi après nga jàpp ko soo ko jàppee dina mel comme ni meloon di yat waaw loolu ci kéemtaan yi ko yàlla jox la beneen bi mu ne ko wat mub yaddaka ila janaxika jëla sa loxo bi nga tàpp ko sa wàllu poqataan wi nii ca përëg bi fii nga xam ne fa la loxo bi sax boo ko defee taxruju bayda dina génn loo xam dafa weex min xayri suu'in waaw day weex tàll mel ni jant leer te loo xam ne nag min xayri suu'in du nekk feebaru mbaras yooyu nga xam ne léeg-léeg mooy dala baras waaw du doon loolu aayatan uxra mu nekk beneen kéemtaan boo xam ne ñun ñoo la ko jox ñun yàlla mu ne ko li nuri yaka ngir ñu wan la min ayatinal kubra suñu kéemtaan yu màgg ya waaw mais lu tax yàlla léeg-léeg buy wax innaa nun yàlla lu waral loolu macha allah yi loolu dañ borom xam-xam yi dañ ne kàttanam lay feeñal waaw ndax yàlla dafa nekk ponkal moo xam ne kenn xamul nu mu toll yuntim nee na woon sax boo toogee ba mu yàgg seytaan dugg sa xel di la xool loon naan la waa yàlla ponkalaayam nu mu war a toll nee la dawal nga ne auzu billahi mina seytaan rajim inni amantu billah ndax léegi-léeg mu dugg sa xel mi di la gëluloo lu ne léeg-léeg ma jàngal xale di leen ko wax léeg-léeg nga toog foo xam da ngay toog ba mu yaa naan waaye yàlla moom musuma ko gis gisuma ko gis waaye yàlla ndax am na boo ko gisee rek seytaane moo commencé di jax-jaxal sa xel dawal moo tax yàlla ponkal la moo tax saa yi wax naan inna bu ne inna léeg-léeg nga jàpp ne ñu bari na déedéet fekk kàttanam moom lay feeñal ci inna googu muy wax noonu macha allah ñu gis ci suratu Taaha yàlla di fa jàngale xisasu Muusa ak yeneen lu waral mu dëxañ ko ci biir saal bi ci tënk ndax sama technicien yaa ngi may signalé macha allah ñu tënk ci loolu après ñu xool xale yi ku ñu mën a taril suratu Taaha ko defee ñu barkeeloo ko rek macha allah lu waral yàlla dugal ci suratu Taaha xisasu Muusa waaw suratu Taaha ak xisasu Muusa bi maanaam ñu ko dugal maanaam suratu Taaha bi nga xam dañ ciy dugal suratu xisasu Muusa ak Firawna da ciy jàngal yonent bi waaw ndax yàlla subhanahu wa taala du yónni ab jaamam ba pare jaam bi mu yónni nekk koo xam dañ ko yónni ci fu doy waar muy Màkka te ñi amoon ay xam-xamu yahud amoon xam-xamu nasaraan am xam lépp nga xam ne léeg-léeg bu ñu bëggee daana yonent bi dañ naan ko wax ñu lan mooy histoire ñu weesu woon waaw lan mooy histoire ñu weesu woon léeg-léeg benn coin boo xam dañ koy koñe yonent bi bu waxee rek ñu ne ko waaye léegi yow nangu nañ ne am nga yàlla bu la yónni léegi lan mooy histoire ñu weesu woon ay Muusa ay ñoom nangam ko defee nag yonent bi léeg-léeg moo tax yàlla da koy xamal histoire yu mel noonu loo ko ci laaj rek balaa moo ñëw Jibril wàcce na ko nangam ci gàttal daal am na yeneen tabaarakallaahu yi sabab mais boobu bokk na ci li nga xam ne yàlla da koy tëxëñal ay histoire yu bari ci biir alquran wallaahu alam lépp di wane kàttanu yonent bi ak màggaayam macha allah rabbi macha allah rabbi ndaka daara ji waaw daara ji nag si na Omar mu ngi nii tabaarakallaahu ni nga ko gisee tey sax xale yi bari dañ leen a wàcce ngir ñu dem ndax dañuy xaw a mën a ñu bañ ñu perturber ak yooyu ci kii wax deeg yooyu moo tax ñu bàyyi fi ñenn ñi xaw de tabaarakallaahu ñoo fi nekk nii waaye daal daara la goo xam ne tabaarakallaahu ñu ngi ko sos te yàlla rek tax tabaarakallaahu li tax sax ma mujjee sànq bi may nuyu Oustaz Demba mooy dama ko bëgg mujjeel nga xam ne maak moom ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne ñoo sumb daara ji waaw moom sax moo ma jiitu woon nekk ci fekk man maa ngi ci daara ju mag ji nga xam ne Serigne Ibrahima Ndiaye suñu doomu bàjjan nga xam ne mooy suñu Serigne moo jàngal alxuraan moo ko sanc sa lañ nekkoon di jàng fa lañ jàngalee ba nekk fa tabaarakallaahu moom mu jiiteelu ma nekk fi ubbi ko muy daara ju am solo tabaarakallaahu ñu tuddee ko suñu waajur imam Omar Socé Ndiaye kon daara ji gàttal bu ma la doon wax mi ngi nii tabaarakallaahu waaye nag daara la goo xam ne nag soxla nañ ci ay ndimbal yu bare bare ndax dañuy dooraat ci façon bi ñu nekk nii macha allah rabbi macha allah yàlla na yàlla barkeel daara ji di nuyu suñu waa ji nga xam ne moo ñu dalal di ku baax yàlla dooli jàmmam xam naa xale yi bu ñu mënee barkeelu ci alxuraan ji rek benn xale rek ci xam naa ñu tànnoon dafa am ngànt ñëw dafa feebar macha allah yoon yemul ci benn am nañu mbégte bu baax dalaloon la ci jotaay bu njëkk bi ñeel Taaha di leen wax ni na ngeen ko bàyyi xel fii ci Taaku TV la lumière du cœur amoon nañu mbégte bu baax a baax fekk la fii ci Daaru Salaam waxtaane suratu Taaha ndax xam naa ne du jeex daañu amaat yeneen jotaay yoo xam ne daañu ko gën a décortiquer ndax dañuy jël suñu temps ci waxtaane ko ndax dafa am yu am solo yoo xam ni mi ngi ci biir saar bi te bëgguñu ko sorxo ni ko gars yi di waxee di am mbégte bu baax doon la dalal
lool ci jotaay bu njëkk bi lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan rek bu ko defee ñu dem ba beneen xam naa yow moom dinañ la miin lool ndax di nga ñëw taggal ñu yonent bi tey moom dama ñëwoon rek ngir ñu waxtaanee ko waaye xam naa di nga ñu fekk ca studio ba incha allah ñu tagg yonent bi comme ni ñu ko faral di defee ci tant yeeg daayira yeeg di ñu faral di bégal macha allah lan ngay tàgg. jërëjëf Seydina Omar am na solo xam naa ne tabarakallah lu ñu amoon ci yéene génn ko lépp xajul ci waxtu bi waaye nag marathon uxra am na beneen yoon la ñuy xaar incha allah rabbi nga xam ne Taaha TV def nañ ko suñu télé bis ni ki tey ndax yàlla ak yow ak jëmm yi tabarakallah nga ko ànd ak mel ni Seydina Omar xaaji Maodo tabarakallah yàlla na yàlla barkeel leen ba ñu yor seen yëf yi bopp ndax koo gis rek muy dox am na lu mu yéene tabarakallah yàlla na leen ko yàlla mottali macha allah di kontaan ci émission bi tabarakallah gàtt na waaye am na solo yàlla nañu ko yàlla mottali tabarakallah xam naa lii nag yow lañ ko mës a may ndax ñun ci taggéent bi lañ ñu xamee ci clip yeeg ci sant yeeg moom lañ ñu xamee waane moom mu ne ma tey damay génne beneen facette boo xam ne du bokk ak tagg yonent bi tey dañuy toog waxtaane lenn ci alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ku baax yàlla na yàlla kàttanal la Seydina Omar Jamil damay faral di wax ne ñëpp a ko war a ñaanal ñëpp a ko war a ñaanal yàlla na yàlla barkeel macha allah macha allah yàlla yàlla barkeel ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah jërëjëf Hadj Mamadou amoon nañu mbégte àndoon ak yéen ci Taaha Prestaco TV la lumière du cœur di leen jox dig daje beneen numéro ak yeneen i daanaan une autre façon de faire lay doon ak Cheikh Omar Jamil salaamaaleykum wa rahmatullah